bisimila Mamboy ñëw na Mamboy dikk na Abdoulaye Wade boo xëy ren balaa waxati déwén de ndiku Coro Sarr kon wax na parce que Abdoulaye Wade day ci tribune yéene kaay waaw ci coowal njiital Pastef gi la ak Adji Sarr Abdoulaye Wade day la koy xeeñ te mbir mi di ko saf mooy Ousmane Sonko mi la dañ koo gasal ndëgg sërëxal laa la wax dañ koo piégé waaw Abdoulaye Wade ci Vox Populi ne gis nga Ousmane Sonko mi la benn dafa moytuwul ñaar dañ koo gasal ndëgg sërëxal ñett ñàkk expérience ci boppam day la ab noon wa am doole lool daal di kon jëfandikoo bàyyi Karim Wade day ci évidence yéene kaay ak Direct News nee na waaye PDS nanguwuñu benn yoon ci ñun lalli kon malaanu kiiraangeewu Ousmane Sonko mi la immunité parlementaire waa PDS d'accord uñ ca déedéet les ko yéene kaay ne Abdoulaye Wade day waaw ñàkk expérience kii di Ousmane Sonko ak yenn yoo xam ne tamit maanaam di ko tëlee di ay faiblesse am waaw waaye Ousmane Sonko tamit day daa moytuwul dara sur sa année communiqué PDS boobee naan day jàppale kon Ousmane Sonko waaw te Abdoulaye Wade def ko problème am na ca il y a problème waaw parce que njiital PDS day ay faiblesse su Ousmane Sonko kon la wax waa loolee njuumte la fa xasaluk làmmiñ la waa wala déet lapsus la waa wala déet bu dee du loolee Abdoulaye Wade yan faiblesse lay gaaral noone booy benn ñaar suñu góor gi national day waaw daal dinay wax ne Ousmane Sonko mi la dañ koo gasal kon ab nëgg sërëxal piège la mbir mi saf waaw Abdoulaye Wade ban piège lay wax looloo jar a laaj Mamadou Ndoye bu LD Debout ci tribune yéene kaay nee na loxol nguur gi ci boppam kon moo nekk ci ginnaaw lëf lii am na ci ay ndaw yoo xam ne day ay kilifa diine leen telew nañu seen waaw naqarlu nañu doxal gii nga xam ne kon nañ ko def Ousmane Sonko lool Sud Quotidien tuumaal viol ak yeneen tuuma yi nga xam ne kon ñu ngi koy lal ci ndoddal Ousmane Sonko day waaw nguur gi ci boppam jël nañ seen wàll ñoom tamit de waaw parce que waa Pastef day nee nañu duñu nangu tey duñu nangu ëllëg ay ta sa adeen laa la wax parce que nguur gi ci boppam nag mën naa nekk ca biir di def kon wàllu manipulation waa ñoo lànk day nee nañu liquider Ousmane Sonko googee lan dul d'accord tey ñoom tamit critique yéene kaay ne lalli malaanu kii rangeewu Ousmane Sonko day actido massage ba gaañaa nga ca de maa la ko déglu Ousmane Sonko assemblée nationale ak wàllum test ADN googee Ousmane Sonko est-ce que bi yoon du siisuwaat comme ni mu defoon bee passé ne du dem exclusive yéene kaay ne kaddu yi PDS yi Abdoulaye Wade est-ce que gën ta dugal Ousmane Sonko sax critique yéene kaay ne en tout cas Abdoulaye Wade day Ousmane Sonko la condamné de moom la dóor yot wa de waaw laas waa PDS day waaw ñoom la ñuy sakku mooy délit bi ci boppam ñu génnee ko te ko nale délit amu fi ñëf Direct News de Boubacar Camara day waaw wax na ak Macky Sall day da koo bind leetar parce que Boubacar Camara jàpp ne gis nga coowal Ousmane Sonko li lée lëndëm yi ne ca biir bari na lool xamal na président Macky Sall ne ko monsieur le président Macky Sall ñii nga xam ne nee nañ say xarit lañ te nekkuñ sa xarit ay faux amis lañu ñooy sukk ni lée sawe naan la jàppal Ousmane Sonko defuñu dara lu dul jéem laa taalal réew mi rek yëngal réew mi instabilité wu réew mi ñooñee ci loolee la ñuy yëngu te gis nga monsieur le président Macky Sall ay waaye bu fi la ko daay bul ubbi daay monsieur le président Macky Sall ñi yaakaar ne mën nañoo yàq deru Ousmane Sonko ni lée danañu lajal ab projet woo xam ne wu ambitieux la ngir Sénégal ak Afrique yi te Ousmane Sonko di ko incarné ñi yaakaar ne mën nañoo yàq deru Ousmane Sonko day bu yeboo ñu dem toog Boubacar Camara mooy wax de samay kàddu de Camara yi leen ne ko monsieur le président Macky Sall mën nañ koo giñ ci koy Ousmane Sonko yu rafet yàq deram moom mënatul ne ci mim réew moom la ñuy di laam-laame waaw Boubacar Camara ne monsieur le président Macky Sall jàppal ne Sénégal gi yëpp ak lay déglu adduna baa ngi lay xool taarix dana nettali ji de le Sénégal vous écoute monsieur le président le monde vous regarde l'histoire retiendra waaw exclusive yéene kaa ne tuuma viol bii nga xam ne moo am ca salon Sud Beauté waaw ñetta ca loru de Boubacar Boris Diop day journaliste écrivain nee na ay nit yu doy waar des gens cyniques exploité nañu Adji Sarr mii nga xam ne amul expérience wala boppi ci boppam des naa dëgër waaye exploité nañ tamit Adji Sarr mi nga xam ni kon xam nga ne yorul xaalis waaw ngir yàq ab doomu aadama boo xam ne day ni ñu ko gisee mooy seenug noon mu leen mën a rey ennemi mortel waaw wala seen simple adversaire politique Adji Sarr la ñu utiliser ngir sànq Ousmane Sonko laa la wax Aïssatou Diop Fall waaw nee na moom la Ousmane Sonko la moo fa dem léegi nag c'est de bonne guerre defante la su ko nguuru Macky Sall gi bëggee yàq ba ko détruire kay moom Ousmane Sonko waaw waaye ñoom Macky bu ñu amee lii dañuy jël logique la politique la nu ne les lundi de Madiambal Madiambal Diagne day jël xalimaam ci la quotidien yéene kaay waaw natu gu bon waaye sàggante goo teg sa bopp yëfi dof coowal viol bi nga xam ne moom lañ tudd Ousmane Sonko day ak gone gi Adji Sarr waaw mën nañ koo jàngatee nu ne Ousmane Sonko nag dana wéet daal di mat baaraamam laa la wax parce que deram moom il a
yawmi diin daal dina yàqu maar day taali ma jambal jaañ kay man sax waxuma la wàllum derbaak yooye waaye même ci wàllu yoon justice Ousmane Sonko kay bu mu ko jiin kenn luy njiig moo njaak lii dal ko tey moo ko teg boppam laa la wax ma jambal jaañay wax du samay kàddu de journaliste bi day waaw lii Ousmane Sonko xamul kay mooy même bu dee sax dañ koo gasal ndëgg sërëxal di ab piège mu daanu ca mais jàppale ne Ousmane Sonko moo dem ba dugg ca biir pax ma moo fa dugal boppam boog soli ne en tout cas guerre baa nga ca diggante avocat wu Ousmane Sonko le de ak maître El Hadji Diouf 24 heures yéene kaa ne xam nga werante bi lan la coowal mu niw la mu niw ndoxum góor mar day taali ay avocat wu Ousmane Sonko day nee nañ information boobee du dëkk benn dossier médical rek moo laal mbir moomee moom la ñu defar kon 3 février 2021 maanaam ba mbir ma amee ba ca ëllëg sa te amul fenn foo xam ni kon bind nañ fa ne ndoxal góor sperme gis nañ ko ca wala coppati nañ ko ca li maître El Hadji Diouf wax yëpp ci wàllum prélèvement wu sperme googe du dëgg ay kàcce la ay fen la El Hadji Diouf waxul dëgg maître El Hadji Diouf day fa mu nekkoon jugu fa ba léegi ni la dee nee na prélèvement wu sperme googe di mëniw médecin bi def na ko médecin bi doon xool Adji Sarr ginnaaw viol ba daar coppati na ca mëniw gi enquête yéene kaay ne ñi ànd ak Ousmane Sonko ne te ñu leen di jàpp day waaw am na ay bagages yi ne ci biir de dama ne la ministre intérieur di Antoine Diome waaw moo nekk ca ginnaaw de ñii ñuy teg loxo ni de maa la ko wax parce que police bi ci boppam dafa yor ay audio ak ay éléments yu doy waar yu militant Ousmane Sonko ni ki démb jàpp nañu ay nit kon ca Ndar ci Ndakaaru Njaay jël Joob ak ca Pikine président Macky Sall day wax na ak xalif général uk murid yi Macky kay daa seetal boppam Ousmane Sonko ci laas ne man day jéggal naa kon kii di Adji Sarr te jàpp leen ne coow lii daf ñuy ubbil buntu rek wutali kon pale ba ca jamono jooje direct news nee na Ebola bi day dellu siwaat na de Vox Populi ne ñetti jàpp ñeenti doomu aadama day Ebola ba rey na leen maar di Italie corona gi tamit mi ngi continuer di rey ba léegi ne la ubbil leese ko yéene kaay docteur Abdoulaye Bousso waaw nee na fi mu nekk nii nag li ñuy dund tar na lool nee na cas positif bu ne mën naa wàll fukki doomu aadama ak ñaar lu doy waar c'est énorme tey la kaa yi gën a bëri tey la kaa yi garaaw yi gën a bëri tey la dee tamit gën a bëri ci corona gi la allahu akbar professeur Tandakha Dieye day ci tribune yéene kaay waaw nee na vaccin bi daal pikiir yi moom rek moo fi sës ngir dakal doomu aadama yi nga xam ne kon ñu ngi dee ci corona gi pikiir yi rek waaye nag ak lu ñu pikiiru pétrole bi mënuñu koo fàtte de déedéet parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la